mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu promoteur yi Pa Abdou Fall di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm di nuyu Fallou Ndiaye di nuyu presse bépp Ada Fass ñoo ngi lay nuyu. jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba ak Rasul yàlla ko almis ba krava maa ngi nuyu di leen fay Ada Fass bis bi ngay bëri muy bis bu rëy àdduna di waaj bis bi Sénégal di waaj bis bi sa digganteeg sa adversaire muy Zarko. waaw di ñaan yàlla ndam rek yàlla bi yor ndam yor lépp ñu ngi koy ñaan suñu borom mu may ñu ndam sutural ñu incha allah le 15 janvier. Ada Fass ñu gis ne da nga dugg si biir géew nga dégg supporter yi jóg xale yi jóg di yëngal fu ne nga daal di daw jooy Ada Fass lu waral jooy bi. waaw jooy mbégte la rek waaw mbégte la. yàgg waaw Ada Fass ni day yenn Zarko. day jug incha allah. day jug. waaw. dimanche. liggéey nañ ko. Zarko ñu gis mu bëri ñu daanaan ñu bari tey mu am xale boo xamante ne fukki pénc ak ñaar yëpp dañ koo wër tey mu bëgg a dëggal boppam pour bëri moom bis ba lan ngay indi. waaw ndaanaan yooyu ay ndaanaan nga wax Ada Fass dafa nekk si yoonam bokkul dama nekk sama yoon prouvé waaw wane sama bopp. ay Zarko tegu moo ko bët si làmb quoi. mais Ada Fass ñu gis na lamb ji da nga ci ànd ak benn confiance boo xamante ne dem nga ba mujj gi ci mbedd yi koo dajal da nga koy këf sa yenn koo tegee à côté mais ngay bëri bés boo xamante ne bés bu rëy ngay bëri boo xamante ne bëri na bés yëpp moom Zarko bëri na catégorie bu ne ci lamb ngay soog a bëri ak catégorie bu toll ki nga xamante ne mooy Zarko dayoo lamb ji est-ce que xam nga fu mu toll. waaw loolu lu mënul ñàkk la Zarko Ada Fass tey jii Zarko li ñuy wax moo may chance Ada Fass mais Ada Fass dafa prouvé te xam naa li ma am te incha allah fi ma bëgg a jëm la quoi nit day am ambition te daa am lu ñu gëm liggéey ko nekk xale Zarko suñu grand la moo jiit si làmb mais lu ñu liggéey lu ñu gëm lu nekk si ñun doo nekk pour Zarko te la 15 dina leer. mais est-ce que pare nga pour samp jaagu sax ak Zarko nga xeex ak moom. nga ni dem ardo dem di faju di ñëwaat. dégg nga mooy la 15 incha allah dina leer Ada Fass mba mosu kaa touché 12 combats kenn mosuma touché waaw te dama lay touché. yaat ma ñëwal. waaw Ada dama gis ni yow mbër muy mamb moom nga bëgg sa bëri mbër muy mamb maanaam poos daw jëm si jël si yow loolu moo la arrangé si bis bi wala da ngay song dem. kon lu may wax rek Zarko lu mu indi daanu. waaw loolu noonu dafa nekk si man Zarko la 15 lu mu indi daanu te dama koy daan ba toog si kawam bi baax. dama dégg nga ne yaa ko mën yaa ko ëpp doole yaa ko ëpp fit yaa ko dàq bëri Ada Fass fan nga teg loolu. Zarko Ajuma Diallo la 15 janvier dama lay daan ba toog sa kaw. nga ne Zarko lu mu tudd. dama koy daan ba toog si kawam te bu gaa yi yéexul si kawam laay des. bu gaa yi mu yéexee dañu gis Ada dugg ci open press bi jéggi say jooy. waaw moo jooyloo Ada. lu ko jooyloo. loolu mbégte la rek. waaw mbégte la xam nga ay doomu aadama yu bàyyi seen yite yow fayoo leen jundoo leen. yu bàyyi seen lépp teewal la. loolu rek la moo tooyal sama xol. mais dafa am leen loo xamante ne ñu ngi koy wax ñu ne Ada Fass ci combat bi dañoo gis da nga xaw a fës ci réseaux sociaux yi mooy ci côté TikTok bi ak yeneen Ada Fass nga bëri mbir mu toll ne Zarko est-ce que jotoon nga xaw a nëbbu réservé sa bopp ba bis ba. maanaam summeeku ci mbedd mii di daw ko génn ak yooyu. mu mel ne dafa am foo teg bis bi. du fës sa Ada Fass doyam jamono ji moo toll noonu rek. dafa gaa yi xamee noonu quoi. Ada Fass doyam moo toll noonu dafa nekk si jamonoom xale la. ñëpp bëgg ko macha allah. léegi Ada Fass mu génn gaa yi dañ koy filmé loolu mënul ñàkk. mais gaa yi dañ ko bëgg waaw. drapeau bi ngay bëri Ada Fass drapeau bi ngay bëree. drapeau bi ngay bëre muy drapeau kilifa di icône ci réew mi de def lu baax ci réew mi tey drapeau ki ngay bëre. waaw Matar Ba. Matar Ba suñu papa Matar Ba ñu ngi koy nuyu au passage bu baax a baax. di ko ne suñu papa waaw. gis nañ ko quoi. te bëgg nañ ko gën a gisaat suñu loo xam suñu biir quoi. parce que ñun ay ndaw lañ ndaw réew mi lañ ay xale lañ. nekk yaakaar réew mi. te dañoo nekk ay jeunesse. waaw nekk ëllëg réew mi tamit. waaw dañ bëgg nañ la 15 incha allah mu ñëw jàpp si ay billets ay t-shirt. t-shirt yi sax xam naa day jëmp mais na jàpp si billet ak kaar yi incha allah. pour xale yi dem. Geesoo gis Ada tapé Colobane Fass Colobane Asalem Grand Dakar loolu lan la lay def. waaw gis temps bi yëpp gis Medina gis ñëpp. Ada Fass amul frontière gis Fass Baaw gis àdduna Ada Fass jeunesse bi ñoo ko bëgg day bëri nii rek mais mbëru jeunesse bi la tey jii bu jugee ñëppay jóg waaw loolu noonu mbégte la rek ak suñu borom. Ada yaan ma lamb ji toll nii yaa ngi ciy bàyyi xel lu mel ni violence ndax Fass ak fi nga xam ne nii moom mooy Asalem Grand Yoff dañoo jege te yow boo jugee xale yi jóg violence yaa ngi ciy bàyyi xel ak sa xale yi ak lii la toog. waaw di woo si non à la violence le 15 janvier maa ngi woo ñëpp si non à la violence ndaxte lamb ji ku ko gis xam na ne lamb njar ndim la lamb ñëpp koy xaar ñëpp dañuy toog
añ toog teg ataaya di xaar lamb ji ndaxte lamb ji moo toll dayoo boobu mais si kàttanu suñu borom incha allahu rabbi samay supporter man leen laa leen wax assuré naa leen si suuf sa waay jàpp moo ko tee daanu te incha allahu rabbi ma koy jàpp mu jeex. mais Ada ma ni côté mobilisation bi ak message bu fort ba war a lancer supporters yi. parce que combat bi combat jant la say supporters loo leen di digal loo leen di wax ñu sol lu rafet xëy lu neex ñëw supporter la nga bëri. képp kuy ñëw esaat maa ngi lay ne nga sol lu rafet waxuma samay supporter rek képp kuy ñëw esaat nga sol lu rafet 5C xeeñ parfum toog VIP indi xaas bëri toog di seetaan sa mbër. waaw la fay neex yaa koy def. lépp. maay bëre maay xeex maay dóor maay daan. mais Ada Fass. ngay bëre mbër moo xamante ne Zarko fukk ka mu yor alir bi Zarko di indi. Zarko am na possibilité dem toog Espagne moodu ji mu bàyyi fa millions yi bari yéen mu ne fi Sénégal laa jëm wan na xale yi lamb dama ci am place ba ñëwee di tawaay mbay gugi la njëkk a jël defaral ko ñu ne ko bàyyi ma ñëw mu jël defaral mu jël ki nga xamante ne mooy Ada Fass mu ne dafa bokk sama parcours est-ce que Ada Fass dina bàyyi Zarko mu réussir examen boobu. waaw loolu noonu tey jii nii man ay Zarko parcours yu mu def ak yu mu deful ak man yooyu yëpp xooluma ko xam lu ma xool sama parcours waaw. pare moom parcours am man taxuma ju quoi taxul may takk ngeem dafa nekk sama mag jotuma si làmb rek cër bu ma koy jox dama koy jox ma sëkk mais ar bu sifflé du ma ko anéera du ma ko dëkkale damay dox si kawam te bu ma koy jàppee dina xam ne ni xale moo ko jàpp te bu ma koy jàpp laa mi di jeex. kaddu gu mujj gi Ada Fass lan la looy tàggatoo kaddu gu mujj. waaw maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waaw du ma limee rek damay juum surtout yéen presse bi ña ngi leen di sant bu baax di ne yéen mbër fu mu egg rek yéen la seen liggéey si làmb rafet na waaw di sant àdduna di sant waa diaspora bu baax di woo Sénégal ñëpp du ma limee rek damay juum di sant tamit ñu may jàppale ñëpp ma jàppale di sant sama staff bu baax staff Ada Fass Ultra bi maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax di sant di woo kilifa diine yi nekk Sénégal bi yëpp maa ngi leen di taal sama loxo le 15 janvier te xam naa ne incha allah rabi xale du ñaan suñu borom di jox mag. am nañu tiis barki Demba Ndiaye nga wax ci loolu. naqar bi ñu am. bis yi nga xam ne ñoo def soog. fële nga wax ci en tant que ambassadeur. waaw loolu noonu tey jii waaw ñoo ngi jaale ñëpp. ndax da ñëpp la ñun la suñu biir. ñoo ngi jaale fi mu ñëpp. waaw di leen ne nañ muñ rek te loolu noonu dafa métti. waaw mais yàlla la. yàlla bu soxlee ñëppay ñàkk. waaw ñun ñëpp la. waaw da ngeen di rendre hommage ñoom ñëpp. di rendre hommage tamit suñu président Macky Sall. di rendre hommage ñëpp. jërëjëf Ada jërëjëf merci.